sama yee. ah mais Mor yow danga ma xeeb man sa dëkkandoo la waroo ma xeeb. dëkkandoo jàmm jëgëne ndax mooy sa mbokkaay. man duma patu Pikine. waaye déet waaye yow it saa waay. xam nga man je suis de Paris xaw ma yooyu. nit ñee. bay Moodu bu ñu xafulee. yaay dama may ma wax ak kii yeggale ki ak live bi moom de léegi damay wax ak moom du sax yàgg mu ni ma tar ndaj sama kanamu doom. yow amoon lu ma lay yëgal yow ku ñàkk fayda nga amoo benn bàmmeelu biir sëy sutura la nga ne ci réseaux sociaux yi di wee sa bopp an sa bàjjan comme kan nag doo patu boutique ya nga dem wute pat ta France dégg nga li ma la wax fajarum si maam yàlla sii nga xam ne kokkuli koo bi daanoogul ba xam nga ni jéeg bu ci nekk saa su nekk war na jommal borom këram. joom mi naa de jeex na man kay ñu ndëppal ma rek a ci des waaye de man maa jommi démb ci guddi. man ne woon naa à l'âge de 42 ans waroon na fekk ma def tour du monde kuunu muus mu fa dem kuunu du oto du kër pas de visa ni de voiture kër pantere du dara aw ma benn bien man du passeport carte d'identité sax ba ma koy wut damaa gëm li ma gëm nii laa xam sama dara du sotti. oui. sama ñeeño ñëw na. waxante nga ak sa moroom ci message yi portable mu saaga la ndey parce que noonu la toll moom yow toll nga nu raw nii xam nga muy lam yaa ko ëpp yar ëpp ko teggin yow au moins xam nga am nga judd. di wax bañ jël dugg yëpp jox la man xaw ma ne laa ragal xaw ma loolu pour lan man mii sax maa waxoo ko waaye convaincre nga ma sa waxoo ko. man tante dama am fasaxa sama papa ma ko waxoon moo ne ma koo waxal mu déglu la. loolu nag. à 7 heures heure bi waroon na woon fekk école loo fi def. maman yow yaa ngi nii papa moom bu ko neexee day toog bu midi naan ay dama commande yi moo bëri woon man léegi lii si laa nekk rek su ma neexee ma tëdd ba heure ba ma. koy def fii. bul tiit benn yoon ci man aw ma benn danger bul tiit mukk dama am loo xam ni bi ma nekkee gone dafa manqué woon ci man yaa ngi dégg sama namp doyul woon dama manqué soow bëgg renforcer sama awa foo jëm. tonton Doucouré man sa doom laa. Mercredi à 21h sur ITV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision.